asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm ci seen si la Ndanane Techno muy seen bi jóg ngir tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag dama ñëwaat indiwaat benn vidéo ci mooy naka ngay def ba connecté ci wifi te kenn dool wax mot de passe par exemple da ngaa dem ci benn kër gana ji fa wala benn wifi bu nekk seen koñ nga bëggee connecté te xamoo code bi wala ñi waa kër ga nanguwul la ko dugalal wala yow wala ñoom xamuñu code bi dañ leen ko dugalal rek da ngay fexe ba am ci benn téléphone boo xamante ne ci entre 9 10 11 jëm kaw waaw te mu bañ a nekk ci appareil yu kii yi même bu fekkee sax li may bëgg expliquer nii appareil bi am ko am na beneen solution booy def léegi yow fexeel ba appareil bi nga xam ne moo ci connecté nekk entre 9 10 jëm kaw rek bon moom bu ko amee rek appareil beneen bi nga xam ne moom nga bëgg